salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàkkaarloog taskatu xibaar yi waxtaan ak ñoom ngir sénégalais yi gindiku ba muy door a dikk ci palais bi fekk fa fond politique moom président nee na dund gi am na luñ ci wàññi waaye dinañ ko gën a wàññi bu ñu dajjee niche fiscale yi maanaam ñi war a fay lempo ba pare góor ci moom président nee na rapportu Mbourkat ak rapportu littoral bi jot na ci am na ci ay sénégalais yoo xam ne jóge nguur moo tax ñuy am junney pak daan ci indi leeral Amadou Mame Diop président assemblée nationale président nee na woo na ko waxtaan nañ ba Sonko léegi bu ñoom assemblée bu ñu joyantee seen règlement ba dina mën a dem foofa defee fa déclaration de politique générale Ousmane Sonko miy catal sa toogukaayu nguur gi nag mu ne bu mu ko catal na ko ni jàkk waaw man lépp lu mu mën dinaa ko def ngir mu nekk président ndax loolu laa yàgg def moom président Diomaye dal ne Ousmane Sonko mooy meilleur premier ministre ci histoire politique bu Sénégal kaddu ya deni réel ci suuf Abdou Mbow yëkkati kàddoom daal ne ñun am nañ lu ñu bett am nañ lu ñu naqari am nañ lu ñu décevoir ci président Diomaye mi dafa mel ne ki fi mu ne du palaasam président ana sa place Bougane Gueye Dany feelu ko daal ne sénégalais yi nañu waajal seen bopp ndax dinañ souffrir moom Bougane Gueye Dany toftal ci daal ne comme fekk fa ay fonds politique ana fonds spéciaux yi Bougane daal di toftal ci kàddu yi ne li fal Diomaye moom actionnaire la ci 54% yi daf cee am loxo waaw Mamadou Ibra Kane samp laaj daal ne Macky Sall mi ñu interpellé ci affaire fonds politique yeeg fonds spéciaux yi nañu ci indi leer docteur Abdourahmane Diouf ne Sénégal li ñu tibbaloon wàllu tàggat yaram ci fukki weer ak ñaar moom la gars yi pasar pasaree ci yetti weer Abdoulaye Bathily tabb nañ ko mu bokk ci diplomatie Sénégal sëriñ ba ñu jële woon France indi ko ci réew mi ndax rapatrier ko déglu nañ ko wàcc ko mu dellu ci njabootam jaaykatu yamba ba noon ambulant yamba ca waqi naan nim sat yoon teg na ko loxo